yàlla mësul nëbbu dara lépp la feeñal yow kay yaay dem ba mu nëbbu ci sa ruux yow yaay dem ba sa volonté du àgg ca nga découvrir que yaay dem ba àndoo koo xam ni gis na mais yàlla nëbbul dara te lu nëbbu ku nga xam ni dafa mànkale wala ku tuuti le moo naan damay nëbbu li waaw laa ya'lamul xaybu illa Allah yàlla bu nee xaybu kenn xamu ko ku dul man yàlla dafa bëgg nit ñi am volonté dem ba seen lumière dugg ci uluhiyat centralisé leen wan leen mbir yëpp loolooy réalité bi nit day dox ci yàlla sayru la ñuy wax nit da ngay dox ci yàlla ndax yàlla du jeex waaw nan la ñuy doxee ci yàlla du làmmiñ du yore micro di way daayira du bëgg wax du bëgg sol garam bu ba lay doxloo ci yàlla zikr moo lay doxloo ci yàlla wala zikrullahi akbar waaw ci zikr ci la nit di doxee ci yàlla ndax day nekk en communion ak moom xam nga zikr nan la mel mi ngi mel ni ngay yëg ci benn escalier waaye sa tànk mënul dem léegi boo nee yaa allahu ñu yëkkati sa benn tànk teg nga ni yaa rahmaanu ñu yëkkati benn teg nga ni yaa rahimu ñu yëkkati benn teg nga dox ñetti marche ni waat yaa allahu ñu yëkkati benn teg nga ni yaa rahmaanu ñu yëkkati benn teg nga ni yaa rahimu ñu yëkkati benn teg nga doxaat ñetti marche boo ci yàggee di dox ki nga xamee ni moom mi ngi sa gannaaw te moom waxul lu dul allahu rafet na ci moom rahmaanu rafet na ci moom rahimu rafet na ci moom du lu yëkkati tànkam su boobaa day mel ni rek ku teg tànkam ci benn marche di wax marche bi rafet na ni nu ko liggéeyee baax na di admirer marche bi waaye du mën a continuer kii continuer nag mooy kii zikr léegi nag boo demee ba def faute ci zikr wala nga am foo xam ni tooñ nga waliyu yàlla yi marche yooyu nga yéegoon yëpp seen leer day jékki saa rek mel ni ku jël ndox mu amoo gis nga boo yéegee ci karo yéen ñii di karo la xam ngeen karo yi nga xam ne xaw ma gërëpali ngeen ko tudde xaw ma karo yooyu ratax gis nga boo ci yéegoon di dem ba ci kaw rek kenn jël 20 omo dugal ko ci benn siwo yëngal rek sottil la gis nga boo dëggee ni ngay delloo waaw ngay bërëngu ba dal ci suuf glissé lumière wëli yi noonu la mel ci bu fekkente ni tooñ nga leen wala def nga ko ci zikr wala sa marché ba di yëg te amoo kilifa mën nga leen bañ tooñ de ci zikr mën nga bañ tooñ wëli bi mën nga bañ joteeg moom dara mais gis nga bu sa marché ba di yëg te amoo kilifa gu la yiir ñu xool ba yàgg ni sa waajee moom mu ngay wér rek di dem di xaaral ñu daal di yëngal loolu ñu wax mu mel ni omo daal di sotti waaw nga glissé waaw xadara yàlla kenn du fa dem te amuloo kilifa defuloo leen dara de waaye gis nañ sa marché ba di yéeg ñu daal di lay xool ba yàgg ñu ni xaaral ñu glissé loolu waaw loolu du iñaan du soxor waaye marché ba boo xante la waaw këru marché ba noonu la mel ku nekk day wut sa wàll sang bi sunu soppe leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede